ba léegi ci conseil yi nga xamante ne dañ koy jox mooy ñi fas yéene dem def aj d'abord di ñaan borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla nangul leen seen aj ñi nga xamante ni ñu ngi préparé ñu ngi dem aj yàlla na yàlla may leen hajjun mabruur xam ngeen ne aj bu yàlla nangu fay bi moom mooy aljanna yàlla na ko yàlla may ñi ajiwul yàlla na yàlla yombalal leen ñoom it ñu mën a dem aji allahumma amin ya rab. bokk na ci conseil yi mooy avant ngay dem rawatina mag ñi wala ñi âgé ñi tuuti mooy jéem a tàmmal sa yaram physiquement mooy préparé wu mën nga dem par exemple chaque jour ngay dox lu xaw a sori tuuti tàmmal ko sa bopp di dox macha allah ndax foofu di nga ko soxla dina am moment xamante ne da ngeen di dox lu xaw a xëcc tuuti waaw donc nga tàmmal sa bopp mooy que ni dox quelque distance chaque jour nga jéem a mu ngoog tàmmal sa bopp efforcé ba nga xamante ni physiquement di nga mën a taxaw incha allah taala ndax aj bi des fois yombul ndax dafa bari ay nit des fois aussi dafay tàng donc loolu il faut nga pare aussi moralement ni nga pare spirituellement physiquement aussi na nga nekk ku pare mooy tàmmal sa bopp di dox lu am solo la muy góor ñi wala jigéen ñi suñu yaay ak suñu papa yi tàmmal sa bopp dox lu ay distance yu sori macha allah di ko tàmmal sa bopp avant aj bi avant ngay voyager. ñaareel bi mooy bul leen fàtte ñi nga xamante ni dañoo am ay garab yu ñu war a jël mooy consulter gaaw seen médecin avant ñuy départ xam aussi yan médicament macha allah nga war a yóbbaale donc yan médicament aussi nga mën a dugal mooy que ni ci sa sac à main wala boog sac à dos ak yi nga xamante ne moom ngay dugal mooy sa sac bu mag bi sa valise bi moo donc jéemal a gis gaaw sa médecin nga expliquer ko mu donc def consultation xam ndax foofu en général day tàng donc yan garab nga war a yóbbaale bañ a fàtte sa jël say garab ndax foofu ku fa feebar aussi am na ay hôpitaux mais des fois vu que day bari ay nit des fois pour nga dem hôpitaux wala boog ñu toppatoo la ni mu waree des fois c'est pas évident ndax day bari ay nit dafa bari nit torop allahu akbar kon na nga préparé wu macha allah mooy que ni physiquement na nga préparé wu aussi médicalement donc pour mën a def aj boo xamante ni aj bu baax la ndax kat aj bi buñ ko nangoo moom fay bi mooy aljanna te boo ñibbisee yaa ngi mel ni macha allah ku xale buy door a judd yàlla na yàlla nangul xujjaaji yàlla may leen ngeen dem ak jàmm ñëw ak jàmm ñi ajiwul yàlla yombalal leen ñu dem ak jàmm ñun ñëpp yàlla yërëm ñu jéggal ñu sàmm ñu suturaal ñu zahiran na baatinan may ñu mujj bu rafet yërëm ñu ñun ñëpp dugal ñu aljanna yaatu na lool ñun ñëpp am nañ fa place allahumma amin ya rab